xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la communication ci réewu Sénégal yoonu réewu Sénégal moo ngi ci ay tànkam ngir daal di koy teg ay daan jëmale ko ci benn tooxi duuna bi nga xam ne amaloon na ko fi ginnaaw bañ ko tabbee ministre de la télécommunication ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa pôle judiciaire et financier ñoom ñoo daal di sàkku ci waa CENTIF ngir ñu daal di amal ay audit jëmale ko ci ministère de la communication bi nga xam ne kii di Moussa Bocar Thiam moom moo ko géré woon ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. si li ni mel nag dañoo daal di nemmeeku que ne ci benn contrat bi nga xam ne dañ koo signé woon ci biir ministère de la communication ginnaaw ba fi kookee di Moussa Bocar Thiam di daan nekk te mu concerné woon parc des technologies numériques bu Diamniadio que ne contrat boobee ginnaaw bañ ko signé ba noppi kii di Moussa Bocar Thiam te mu nekkoon ministre ci ministère boobee moom ak ñaari daasam yi di uyoo ci turu Ami Samaké ak Hélène Ndiékité Diouf dañoo retiré woon xaalis jëmale ko ci projet boobee waaye ba tey ba gannaaw suba amul benn réalisation buñ daal di amal daal di koy jëmmalee xaalis boobee ñu retiré woon ci contrat des parcs technologiques numériques bu Diamniadio ginnaaw nag ba waa CENTIF nemmeekoo transaction bu douteuse boobee dañoo jëloon rapport bi daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier li ni mel moom moo sabab waa pôle judiciaire et financier amaloon akub convocation jëmale ko ci Ami Samaké ak kii di Hélène Ndiékité Diouf ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon DAGE ci ministère de la communication ginnaaw ba fa Moussa Bocar Thiam nekkee woon te ñooñee ginnaaw bañ leen dégloo ba noppi dañ leen a placé woon en garde à vue kii di Moussa Bocar Thiam nag lu sabab ba tey dégluwuñ ko ci mbir moomee moom mooy que ne actuellement nekkul ci réewu Sénégal bitim réew la daal di nekk waaye lu leer ba am moom mooy que ne bu dellusee ci réewu Sénégal dinañ ko daal di oolu daal di koy déglu ci mbir moomee nga xam ne jot nañ cee daal di teg loxo ñaari daas yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon di liggéey jëmale ko ci contrat des parcs technologiques numériques de Diamniadio. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.